bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. taalif bi mi ngi jëm ci màggal ni ñu war a teeroo gan ñi dëkk Tuuba ak gan ñi itam bu ñëwee fi ñu war a yam. nan bale kër yi, fóotaat darab yi, lal ko ci lal yi, dalal ci gan ñi. nan bale kër yi, fóotaat darab yi, lal ko ci lal yi, dalal ci gan ñi. baas yi ñu tàllal di leen ci mbaaral, ku ñëw ñu yaatal ci sunu gan ñi. sab sànke takkal tiimale sab lal, yoo yaa ngi pompal buñ fett gan ñi. nga taal fa cuuraay parfon na xeeñ waay, say bernde bul jaay berndeel ci gan ñi. togg yi nay ñor nay teel te nay bar, bul fàtte am njar baax na ci gan ñi. sa jus yi nay doy seen biir yi del duy, bisaaba kiy buy fonkal sa gan ñi. ay fruit wi nay am orange kiy pom, xaal xar ko moom tam tegal sa gan ñi. kasa kafe ngoon tàngal ko nay duun, ab beñe yit mbeen booleel ci gan ñi. ataaya xiimal nang ko di fuural, te bul ko diisal day baax ci gan ñi. ventilateur bi taal ko ci néeg bi, tàngoor wi heure bi day tar ci gan ñi. joxaleen sa néeg bi tëdd ci room bi, dikkuliwaay bi fegal ko gan ñi. bul fàtte dundal seen rox yi waaral, fàttali waatal sëñ bi sa gan ñi li war ci gan ñi. gan geen na fay yem ànd ak xelam, bum baadoola nay xam palaasu gan ñi. bum nekki tàmm di xaar ba gàmmu, lu xew mu fomm war maam la wàññi. ngan ñetti fan la kon gan gi ngan la, lii lañ xamal la na leer la naññi. gan gu ñu yaatal xolam ñu féexal, nganam ñu neexal lépp ni gàññi. bum nekki sikkal lem naka ñaawal, ak laaj lu yombul warul ci gan ñi. na sàmm war may dëkk bi bum fi tux ak di indi jigéen di waññi. na sàmm war may dëkk bi bum fi tux ak di indi jigéen di waññi. bum fi di ras déem lu bon jërul yéem, ci dëkk bi ndéem bëgguli ŋàññi. jigéen gi bul andi fi mees, li ngay di woy xees bum weesu pekkees bañ di la waññi. bul fi andi mees, li ngay di woy xees bum weesu pekkees bañ di la waññi. kii gan le bum xat na jéem amuk mat, maslaa da koy mat tàlli ci gan ñi. 18 safar la sun bisu mbég la, luy far naqar la lii leer na nañ ñi. yaa rabbi sallim alal mukallim, feeg ñoo ngi xemmem garab di meññi.